أجمعين mbokk السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique général Sam Baptiste Tine di nuyu njabootu Seexul Xadim gi nekk ci biir jotaay bi yépp Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr toog dend ak ministre bi buñ ko joxee nuyoo bi kenn ku ne li ciy wàllam dana ko joxal ministre bi ba mu jot sama kàddu yi laytaayal kilifa gi ñu àndal la mu war a yëkkati kàddu Serigne Bassirou Abdoul Khadr da ngay faral di tudd Serigne Abdoul Ahad lu bari ñu wax ne moo waxoon ne xam nit seen ko doyu ci tey jii am ngeen gan mu bàyyi ko ci njiitu réew mi président de la république waaye mat ndaw ci liñ ko yónni lool fonk lool it barab bi nga xam ni fi lañ ko yónni fonk lool it jàmmi réew mi Alaaji Ablaye Mbaye Peex mii wax na léegi Poroxaan ak taxawaay bi mu am leeralal ko ministre duma ci dellu si waat te ministre yi noonu la ko xamee noonu la ko fonke noonu la fonke mag ñi noonu la fonke seenub liggéey waaye moom mi nga xam ne nag moo teew tey di ministre de l'intérieur barab bu ne dana fa dem yëg fa dara waaye barab bii ci barab yi muy gën a yëgee dara la bokk ndax histoire barab bi moo tax ki fi nekkoon woote ak bañ woote Sénégal moom boppam woote nit ku ñuul dëggal boppam ba suñu maam Xaadi Mamar Anta Sali ñëw fi ba soxna Jaara des fi ci loolu la monsieur le ministre de l'intérieur ma sa nekk Serigne Bassirou Abdoul Khadr gan gii teewal président de la république tey di général Sam Baptiste Tine mu dal day mag mu baax day mag mu yaru day mag mu yiw day mag mu bëgg lu baax waaye nag ku ne xam na ne buñ doon tànn politicien wala ñuy tànn kuy parloo wala ñuy tànn ku leen di amal njëriñ ci wàllu politique fa lañ koy bàyyi tànn keneen waaye dañoo xam ne moom kilifa la boo xam ne ñi nekk ak moom di ay collaborateur am di ay mbokki ministre am te teew ci sama ginnaaw duñ ma bàyyi may wax lu dul noonu kenn ku ne da ngay seede ci moom mooy ab yar mooy ay teggin sama am nag Serigne Touba Serigne Bassirou moo doon wax ne laakin mudaaratuhumu xatnu dibat loolu nag mooy maslaa bi lii dox ci suñu diggante te loolu nekk lu rafet monsieur le ministre ñëw nga ci barab boo xam ne ay jàmbaar nga dendal ay gor nga dendal borom maam yu baax nga dendal wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yallaahu góor ga waxoon loolu way juróom a tëdd ci suñ ginnaaw te kat fañ jóge ca Jolof jóge ca Mbàkke ñëw ba fii taxawal fi liñ fi taxawal jom ak bëgg seen bopp moo tax ñu ñëw moo tax ministre bi ne ma Poroxaan moom li fi jar a bàyyi xel mooy taxawaayu jigéen ndax jigéen mooy lépp te am nañ jigéen ci réew mi joo xam ne buñ ko wonee ñëpp xam ne mooy lépp kooku nag moo ñëw teew tey teewal fi gouvernement bi teewal fi président de la république monsieur le ministre ak baaxam ak yaram tax na bu teewee kilifa yi bu sañoon du wax buy def discours sax da koy def ci façon boo xam ne da nga naan kii mënta discours te yàlla xam na ne ci ñi dàq discours ci àdduna la bokk général la docteur la boroom xam-xam la ku dirige armée la ku xamub yar la waaye nag fonk kilifa ak wormaal kilifa moo tax muy comporté woo ni mu comporté woo monsieur le ministre maa ngi lay dalal di la jox kàddu gi nga joxee sa discours bi nga xam ne yaa ko tibbee ci sa xol bëgg koo jox Sénégalais yëpp ñu dégg ko ñun ñëpp ñu ànd déglu la incha allah bismillah. macha allah.